asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu bokk yëpp si turu Sëriñ Amdi Fall mi toog di jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall waaye muy tàmbalee ab nuyoom si Cheikh Modou Mountakha jëwriñam ji di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko lool di wéral ay cëram li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lépp mu jëfe ko nu mu ko bëggee rek am si lu kawe njortam noonu lay nuyoo ak di jottali ay cantam mu jëm si mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi leen jottali ay siyaaram di leen ñaanal sama borom mottali seeni yéene si liggéey bi nga xam ne ñu ngi si nekk di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sëriñ bi wax ne mi ngi jottali ay nuyoo ak i cant mu jëm ci njabootu Cheikh Fall gi muy njabootu boppam gi cant goo xam ne bu am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem si mboolem ndigal yi nga xam ne jiitu na ak fii ñu toll te it noonu la amee yaakaar si li nga xam ne loolu la ñu dëgmal di leen ñaanal it sama borom kàttanal leen ba ni ko sëriñ bi bëggee nu di ko jekkoo noonu saa su ne mu ngi jottali ay nuyoo ak i cant mu jëm si mboolem taalibe yi si taxawaay yi ñu am si digal yi nga xam ne waxtu wu ne mi ngi bàyyi boo kër Sëriñ Tuubaa di ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall jataay bii nag sëriñ bi moo ko sàkk woon li mu si jublu nag kenn ku ne xam na ni dafa am ndigal lu bàyyi koo si Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Tuubaa ñëw fii si kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëmmam ji nga xam ne mooy jëmmi Cheikh Fall tey di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda ndigal li nag mi ngi jëm si liggéey bi nga xam ne naka jekk bu nu masaa toll fii sëriñ bi da ko daa taxawu ànd ko njabootu Cheikh Fall gépp muy mbalem Touba si waajtaay yi nga xam ne si la ñu nekk ñu waajal bis boobu nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett si weeru safar nga ñu xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sunu jàmbaar ji wax na ni lépp lu mu am rek ci bis boobu la ko sunu borom defale sëriñ bi nag jot ndigal ci Cheikh Modou Mountakha ngir baleem dëkk bi bale dëkk bi ba mu set wicc ngir gan ñi ñuy teeru ak taaral dëkk bi li nga xam ne rek noonu la dëkk bi baaxoo ba mu mel na mu war a mel te loola kenn jiituwu ci njabootug Cheikh Fall te moom mii di jëmmi Cheikh Fall tey jii sëriñ bi wax ne mi ngi yëgal mbooleem njabootug Cheikh Fall gi muy buntu kër yëpp nag te jot na ndigal suñu waajal mbale mi te fas yéene see jublu te am yéene taxawu ko ni ko sëriñ bi bëggee bu ñu waxee njabootug Cheikh Fall gi nag dañuy tàmbalee rek ci kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor ak kër Cheikh Modou Moussa Fall kër sëñ Mor Tall ak kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar kër Chérif Assane Fall kër sëñ Ali Fall Mbawor kër sëñ Mbacke Fall kër sëñ Abdou Sakkoor kër sëñ Basirou Fall kër sëñ Gunda Fall ñëpp di nga xam ne ñooy jëwriñu kër maam Cheikh Fall sëriñ baa ngi leen di yëgal ndigal loolu li nga xam ne egsi na fi moom di leen ci soññi te di leen xamal ni moom ñoom ñoo ko bokk ñoo ko séq lu fas yéene koo ànd rek ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko noonu sëriñ baa ngi soññi it ak di ko yëgal mboolem ñi nga xam ne seeni wajur wala seeni maam danoo àndoon ak sëriñ bi liggéeyal ko ba am ngërëm sëriñ bi boole leen mbooloo ñu leen di tudde ay cheikh sëriñ baa ngi leen koy yëgal di ci séentu seenu taxawaay ñoom ñëpp nga xam ne ndigal rek la ñuy teewlu ak di ko déglu ndigal li nag egsi na sëriñ bi nee na lépp lu waay jàppoon na nga ko bàyyi te fas yéene tàbbee si ndigal lii ba ni ko sëriñ bi digalee la mu sa yéene ak la mu sa yaakaar lépp mu amee ko noonee sëriñ baa ngi soññi daayira yi muy daayira yi aju si kër Cheikh Ibrahima Fall fépp foo xam ne ab daayira nga fa di tuddoo Cheikh Ibrahima Fall di déglu ndigal te am yéene wéyal ko sëriñ baa ngi lay woo nga waaj te am yéene ak yitte taxawul liggéey bi ba mu mel nu raw na mu daa mel sëriñ baa ngi soññi taalibe yi fu nu mën a ne mooy si biir réew mi ak si bitim réew si ñoom ñëpp ñu def seen xel si ne ndigal li tàbbi na
te li sëriñ bi bëgg moom Cheikh Ibra Fall rek la ko sant te it xam na ni Cheikh Ibra Fall dong moo ko mënal kon nag nu xam ni taxawaay bi nun taalibe yi nun la war ni ko sëriñ bi bëggee ñu fexe koo taxaw noonu ba mu amee ko noonu kon taalibe yëpp nu xam ni sëriñ bi jot na ndigal mi ngi leen koy yëgal te di leen ci soññi kenn ku ne def ko muy sa itte daal muy mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi ak képp koo xam ne kii rek am nga yaakaar si ne liggéeyal sëñ Touba war na la wala képp ko am koo xamante ni kii am nga yéene liggéeyal sëñ Touba sëriñ baa ngi lay woo di la soññi te di la nekk ci liggéey bi nga xam ne mooy ndigal li ko sëriñ Mountakha jox mu ñu setal dëkk bi ba mu set wécc mu mel na mu war a mel ba gan ñi bu nu agsee ñu fekk fi loo xam ne dina méngoog dëkk bi sëriñ bi mi ngi soññi waa bitim réew ñi nga xam ne taxawaay yiñ daa am jumtuwaay yi yëpp rek mi ngi leen di soññi kenn ku ne def ko muy sa itte te xam ne ndigal la loo xam ne lu rëy fi moom la ndax ndigal lu kawe la ndax liggéey bii kat di bale dëkk bii Cheikh Modou Moussa Mbacké daana def bu Moussa bàyyi ba suuf sedd mu topp biir Daaru Xuddoos wala biir kees gi di lal mbubbam di buub di wut fu mu koy sotti ndax xam dayob sellal dëkk bi ak setal ko nu mu toll segam nag doomi sëñ Touba njëkk koo wóotu moo am joxoñ boobee joxoñ ko ba tey jii ñi fi nekkal Serigne Touba di ko roy si doxin woowee asamaan nun taalib yi nga xam ne ndigal rek la ñuy déglu kon Serigne bi nee na ñëpp jekk na ñëpp waaj nga xam ne ndigal li egsi na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay doon ci weer wi ñu nekk tombe ak benn fanu safar muy altine su ko defee murit yëpp daje ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ñuy ay jëwriñ jiite ko muy Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Minta ànd koog Serigne Moussa Mbar ak ñi nga xam ne ñëpp seeni rakk lañ ñu jiite liggéey boobu ñu ànd koog ñoom ba ni ko Serigne bi bëggee nanu ko daa defee nu defee ko noonu ba ni ko Serigne bi bëgg yëpp mu amee ko noonu Serigne baa ngi soññi ñëpp te leen di xamal ni moom ma ngi ci liggéey bi te ku ñëw da nga ko fi fekk yitteem weesuwut li Serigne bi bëgg mu def ko na ko Serigne bi bëggee suñu noppee nag toog di dégluwaat leneen digal ndax kenn ku ne xam na ni mbale mi bu weesoo rek dañuy daal di tàbbi ci biir màggal gi te Serigne baa ngi fas yéenee fii nga xam ne fi la ko dundale woon daaw mu fas yéene fee nekk ànd koog taalibe yi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu nekk fa di ko dundal ak di déglu ndigalu Cheikh Modou Mountakha Serigne baa ngi ñaanal ñëpp yàlla sama borom defal leen tawféex ak bu fekkee ba ni Serigne bi bëgg ñu defee ko noona wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La ilaha illallah